jubillah mina shaitani rajim bima sante yalla sante yonentibi sante sama ñaari wajur ki genn aduna ni man ak mom ño bok ndey ak bay may taw ci sama papa ci sama yaay ñi am luñu nakari logol ñi yaakar tay bu li amé dinañ ci am lo xamantene bu ku ko dom adama dege dina xam nuñu def ñun ñak nañ suñu dom ba paré bu ñi ñaké suñu dom tek ci lo xamantene tay amna luma nakari torop ma yaakar sénégal ñu né ben bop la kenn mënu ko xat ñaar lool la ñëpp wax légui lan mo tax li am ni mu am luñu ñëk wara am moy sama wa kër ñëpp luñu wax ñun ñëpp ben lañu wax waye man amna nakar torop dama ko daan dégg rek muy dal nit ñi té daluma waye tay mu ma dalé amna luma nakari lool légi ñun ñu tok fi ñi réy suñu doom ñi am métit bo xamantene képp ku bokk ak ñun wala sénégal wala aduna ñepp ñukoy nakarlo ñom ñi jël diñu fonto li dañu yabaté la wax man dama né ñi dañu yabaté autorité dañu jappul ñun ñu ay nit lañu war nañ considérer ñepp même pied d'égalité ñi japp ñepp benn doom adam ndax tay bu laalon seen doom dinañ am lu leen nakari lool mu nakari ñu lool té xamuñu fuñu yem ba faré ñi am toupé bu tollu nonu ñi dul di wax lo xamanté du dëgg koku fan la ko tek man dama né koku fan la ko tek ku ko wax fan la ko tek na ñew taxaw ci kanam nit ñi mu wax ñu mom bu bala muy wax xana dina xam ñoñu ban famille lay waxal ñun dofuñu légui kin ñepp yew ñepp xam dakar gog ño fa nek xam nañ lu fa nek ndax bo amé ku képp ku bokk gouvernement bi sax war nañu yonné sen sagar mu ñew fi ki nga xamantene mu ñew xam famille bi ci lan lañ nek waye duñu xey rek dégg ko ci radio ñu dul di dajal di nan koku dañ ko ray ak pak dañ ko ray ak pak fak pak bi fan la joggé kan mo ray ko kan moko ray ak pak nañ wax kan la lé kenen ko gégué mom ta pak bi moko ray xana pak bu lay ray di nga yëkëti sa loox nga né da ngay défendre wala nit seen la no bona bon nit ñi dinañ la seen ñu né ki ku ñi wara ray war nañ ko dimbalé ñepp taxaw ñi nar ko ray lolu dëgg la xana bop bu koy dégg sax xamna ni lolu du dëgg nañu tek nañ japp sénégalais ñun ñëpp nañu yemal nañ japp kaze sey ñëpp ñoo bokk ndé ak bay bu doon nañ ko respecter nit ñi ñun am nañ duñu nakar hein xaliss faalew ñu xaliss ko dew ñu xaliss waye dañu bëgg yegg Macky Sall xam nit ñun mu dédé warna bind lettre bo xamanté bu ko yonné fi ñun dinañ ko dégg lool la am pour wax may taw kër may taw sama yaay may taw sama pap té sama amna lu ma nakari torop ndax ki ñakku ñu dara mu ngi topoto mu ngi ku sét té xalé bo xamanté dafa gëm yalla gëm ya waye ma ngi wat ci yalla budé mom cheikh na sét sadi bu rek la gëm ak c'est maaf la gëm yalla dina léral li la wax mako wax yalla dina ko léral ndax waccé na bopam xalé bi du wax amul jamala am ak nit ñi koñ bi ko ci laaj lool lay wax yaruna baxna li sa yobbu ko ndax ay njabotam la demone delo si mu fekk ko muy wax ak kaditam ñu reey ko ba par ñi am luñu wax man ma ngi wax ak Macky Sall na xamni ñun ñi ay nit lañu nañu fonko te respecté ñu kat amna luma nakari dal te ñun ñëpp am nañ ko na respecté sénégalais ñun kazassé am nañ luñu metti de buñu dalé rek kenn du ko yegg wala kenn du ñu sét lool deug la du deug nañ waxanti deug ño bok sénégal ben bop la kenn mënu ko xat ñaar kon nañ yémal ñëpp lool la am pour wax ko gisuma ko fi ben autorité wa état bu fi ñëw man bok na ci ñi bëggoon Macky Sall waye tay bañ na ko parce que jikom neexuma kon buñu joggé ñu né ben bop la buñ ko xat ñaar xat nañ ko ñaar ndax té considéré ñu kazassé muy dara Sénégal dara bo amé melentane bu la maté sax nga nek Dakar télé yépp nañuy génn ñëppay ñëw ñom dinañ lacté mom sa dañuy sol sen dal ñëw xana ñun amuñu ministre bo xamanténi war na xam ni ñun daf ñu wara défendre kan nga fi dëgg mu wax ñuy dul di dajal diko wax na dag li day dem ba mu jeex bu jaré lu ñu jaral mu jaral té ñun ay jola lañ dañ ko léral hein buñ ko léralul fuñ jëm du neex